وها قد حلت العشر الأواخر فبادر ثم بادر ثم بادر وإن قصرت في ثلثيه فانهض وقم وانصب وشد لها الماء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله. mbokk yi nu jàkkaar lool ci seen bii di Xam Sa Diine TV ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen doon nuyoo di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ndokkeel ci weer wu sell wi di shahru ramadan al mubaraka di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu waaye lépp lu ñu ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu. fukki fan yi ñu toll muy fukki fan yu mujj yi nga xam ne ngëneel yi ci ëpp ci fukki fan yi la ko yàlla def te doy na ca sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu na ngeen ci jeex laylatul xadri te laylatul xadri gën junni weer te junni weer mooy 84 ans 3 mois kon loolu am na solo lool. 84 ans mooy juróom-ñett fukki at ak ñeent weer kon loola di lu am solo loolu ñu toll ci fan yooyu waaye teelu ci guddi yooyu di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu lépp lu ñu ci yëngu yàlla na ko yàlla barke. mbokk yi nu nekku nag yéen ci laab nga xam nga ne ab jullit bu ne dafa gëm lislaam du mën a jëfandikoo lislaamam jooju mukk lu dul ne dafa laab comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mu ne atahuuru shatrul imaani laab mooy genn wàllu ngëm yàlla. kon laab mënta ñàkk ci jullit bi ci mu laab ci yaramam waaye laab ci ay yéreem yi muy sol waaye ci palaasam laab waaye itam mu laabal xolam te mooy jikkoom. bu defee ab jullit léppam dafa war a laab ndax inna allaha tayyibun laa yaqbalu ila tayyiba yàlla dafa sell dafa teey du nangu ci nit ki lu teey. kon ab jullit toujours rek nay góorgóorlu ci laabal boppam nay góorgóorlu ci laabal xolam nay góorgóorlu ci laabal léppam door a dugg nag ci jaamu yàlla. xam nga yàlla lu tax mu indi fi rek mooy ñu jaamu ko ndax wa maa umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diin yàlla nee na diggaluma leen lu dul ngeen jaamu ma te ngeen sellal jaamu ko. kon nag ginnaaw jaamu yàlla moo ñu fi indi kon leneen lu ñu fi def lu dul jaamu yàlla rek loolee noonu warut na. kon booba lépp lu ñuy def nañ jiital jaamu yàlla suñ jiitalee jaamu yàlla ba pare leneen lu ñuy def boobu mu door koo def te jaamu yàlla sell moo koy def laab moo koy def. ñu waxtaane woon ndox yi ñu war a mën a laabe ni muy mel waxtaanu ñu itam ci jàpp la nga xam ne nii moom mooy njeexint liy jàpp di def ci doomu aadama bi ci jullit bi waaye itam nit ki naka lay jàppe ak itam jàpp lan moo cay farata ak lan moo cay sunna ak lan lañ ca sopp. kon tey ci laab googu rek la ñuy continuer waaye tey nag dañuy indi loolu ñuy tudde at-taharatu at-turabiyya te moo di laabug suuf te ñu di ko wax at-tayammum te mooy tiim. kon tiim la ñuy waxtaan maa huwa at-tayammum. at-tayammum taharatun turabiyatan luxatan wa istilaahan wa hiya mashul wajhi wal yadayn ma'a niyyati li istihbaahati raf'il hadasi wa li istihbaahati ibaada. tiim laabug suuf la goo xamante ni nii nit ki da koy def de massa xar kanamam ak ay loxoom waaye ngir yëkkati am toj waaye ngir fas yéenee daganal jaamu yàlla ci moom ndax nit ki léeg-léeg mu am janaba wala mu am toj ci am njàpp benn war naa jàpp wala war naa sang waaye nag léeg-léeg mu am gàllankooru
am ndox mu ñàkkam ndox wala boog mu am ko te mënu koo jëfandikoo su boobaa nag dañu koy may mu tiim ndax loolu lépp dafay delluwaat ci yombal goo xam ne lislaam yombal na ko jàppandal goo xam ne lislaam jàppandi kon tiim moo di masaa say xar kanam ak say loxo ba ci say conco ngir fas yéene daganal julli ci yow kon yan mooy waral tiim yi waral tiim la ci gën a ràññeeku mooy faqdul maa i ñàkkum ndox kon nit ki bu fekkente ne nii dafa ñàkkam ndox te julli jot na te yaakaarut ne fekk waxtu wi jeex dana fi amam ndox su boobaa may nañu ko mu tiim waaye nag day fekk muy ñàkk goo xamante ne nii gëstu na waaye amul waaye sonne na ci wut waaye amul waaye waxuñu nga toog sa kër rek ne robinet yi dafa tëj waaye tey jii boo yéegoon ci kaw wala nga génn ci sa dëkkandoo bi mu may la ndox moo jàppe su boobaa loolu du tekki ñàkkum ndox ñàkkum ndox fa muy amee mooy boog nga nekk ci àll bi wala nga nekk ci dëkk boo xam ne ñëpp a yem am kenn amul ndox wala boog ndox mi ñu am du leen doy ci ñu mën cee jàpp mën cee naan te yaakaaraatuñu su boobaa lañ lay may nga tiim kon faqdul maa i mooy nga ñàkkum ndox ñàkk koo xamante ne nii amoo te itam amoo yaakaar ne da nga am ci kan waaye tey ji bu fekkoon da ngaa ñàkkum ndox sax nag te waxtu waa ngi door a dugg waaye am nga yaakaar ne kat am na ko rooti léegi mu ñëw te bu ñëwee dina indi ndox te balay waxtu wee jee dana ñëw su boobaa da nga koy xaar ba mu ñëw nga jàpp door a julli parce que foofu faqdul maa yi nga valable kon faqdul maa yi ñàkkum ndox mooy waral tiim beneen ba ca topp mooy xawful marati ragal feebar yow kat ndox mi am nga ko waaye nag yaakaar nga ne boo jëfandikoo ndox mi mën na laa jural feebar mooy xawfu xuduusul marati mooy nga yaakaar ne mën naa sos feebar boo ko jëfandikoo ndax danga attulu ndox mi am na koo xam ne yaramam dafa attulu ndox mi mu xalaat ne bu jàppee mën naa sos feebar wala bu sangoo mën naa sos feebar su boobaa loolu itam dafay dugaat ci ngànt yi su boobaa dafay daal di tiim ndax am na ndox waaye mënu koo jëfandikoo benn ragal na mu sos feebar wala boog mu dolli feebar aw siyaadatul marad am na ndox dafa feebar waaye xalaat na ne bu jàppee ci ndox mii su boobaa day dolli ku feebar dafa am gaañu ci loxo bi wala dafa am gaañu ci tànk bi wala dafa am gaañu fi nga xam ne ndox mi dafay dem te bu jàppee bu ko raxasee su boobaa loola mën naa dooli feebar bu ci ndox duggee am na nag fu muy toll rek ci yaram bi su boobaa nga mën a raxas la des moom nga masaa ko su boobaa dañu la naa raxas ko bu boobaa góom ba nga masaa ko waaye nag bu fekkee dafa xaw a daj yaram bi te boo ci jàppee palaas yi jàpp yëpp la nekk te boo ci jàppee su boobaa mën naa dooli feebar ba su boobaa dañ lay may nga bañ a jàpp kon nag ñàkk ngam ndox wala boog am ngam ndox waaye mënoo ko jëfandikoo ci boo ko jëfandikoo day sos feebar wala boog boo ko jëfandikoo day dooli feebar su boobaa may nañu la nga tiim wala boog ndox maa ngi nii waaye nag fi ndox mi nekk mënoo faa egg ndax dafa am sa du dox sa diggante ngi egg ca ndox mi ay rab ñoo fa nekk yuy fàdd soo fa eggee mën nañu laa fàdd ay agresseurs ñoo fa nekk ñuy nangu kalpe nit ñi soo fa eggee mën nañu laa agressé te foofu rek nga mën a amee ndox su boobaa itam ngànt am na may nañu la nga tiim su boobaa bu dee sangoo la waral may nañu la nga tiim bu dee jàpp la waral may nañu la nga tiim waaye tiim googee nag dafay daganal jaamu yàlla gi waaye nag mënta dox si diggante nag ak janaba ba pour janaba ba seetfagul ci sa yaram kon saa yoo ameem ndox rek da ngay sang bu fekkoon nag ñàkkum ndox dafa tax nga jàpp nga tiim ci njàlbeenu waxtu wi nga dem laata waxtu wi jiyee nga amam ndox su boobaa da ngay jël ndox ma nga jàpp nga baax mu da ngaa ñàkkoonam ndox tiim nga julli waaye dem nga laata waxtu wi jeex am na ko indi ndox su boobaa la ñu gën a sopp mooy nga jël ndox ma nga jàpp nga dem baam ndax ngant la ci xam kon yooyu mooy yi nga xamante nii moom mooy waral tiim
léegi nag naka la ñuy tiim ak lu tax ñuy tiim yàlla subhanahu wa taala moo ko charte ci alquran mu wax ne baada auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa in kuntum ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-xaa'id aw laamastum nisaa falam tajidu maa'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum ilal marafiq yàlla nee na bu fekkee da ngeen ne ci tukki wala boog kenn am ci yéen janaba wala kenn jàppam ko ci yéen te amuleenam ndox su boobaa na ngeen tiim su ngeen di tiim nag na ngeen masaa seen xar kanam ak seeni loxo nee na yàlla bëggut leen a sonal waaye nag daf leen a bëgg a laabal waaye dafa bëgg a matle ay xéewalam ci yàlla sonnalu kenn moo tax mën la diine ji dafa jàppandi kon boo amudam ndox rek lislaam may na la nga tiim sooy tiim nag la cay farata mooy na ko alxuraan waxe famsuhu bi wujuhikum wa aydiyakum ilal marafiq ba'da niyya kon tiim farata ye ba ci jëkk mooy yéene ndax inamal a'malu binniyaati jëf ju ne yéene moo koy lal surtout jaamu yàlla bu ca yéene amul du baax yéene nag ci xol lay nekk mahalul niyati alxalb wa huwa alxasd yéene mooy dogg rek boo ko yéenee ci sa xol rek naa ngi yéenee tiim su boobaa yéene ja tàkk ci sa xol la même boo ko tudd salaam kon ba ca jëkk mooy yéene ba ca topp mooy nga masaa sa xar kanam ndax yàllaa ko tudd famsuhu bi wujuhikum beneen ba mooy nga masaa say loxo ba ci say teen say coñ boobu yàllaa ko tudd kon masaaga moom itam farata la cay doon kon yooyu ñooy farata da ciy sunna ya nag mooy beesal dóor ga ndax nañu koy defe mooy da ngay dóor say loxo ci suuf boo dóoree say loxo ci suuf yëkkati ko xool ko ndax dara takku ci lu la mën a gaañ gis nga yërmande lislaam ndax dara takku ci lu la mën a gaañ bu dee bant da cee tax wala dara lu la mën a gaañ nga def ko nii fëgg ko ba bant boobu ba wàcc te daal di masaa sa xar kanam si njàpp mi doon yem rek commencé ci saxi karaw gi ba jàpp si sikki ngay masaa ba mu egg nga masaawaale ci say teen nga daal di beesalaat dóor gi taj ji du darba soo ko beesalaatee nga masaa ci say loxo ba ci sa fii masaawaat fii ba ci fii kon loolu mooy tiim waaye beesal dóor googee nag faw mu am ca moom itam sunna la ca kon doo sañe dóor benn yoon rek daal di masaa say loxo masaa continue léegi su boobaa boo dóoree benn yoon masaa sa xar kanam da ngay dóoraat masaa say loxo ndeyjoor ñi ngay jiital teg ci càmmoñ kon loolu mooy tiim itam ci suuf lañ koy defe bu fekkoon dangaa ñëw ci karo yi bëgg cee tiim duñu la ko may bu doon dangaa ñëw ci miir bi bëgg cee tiim duñu la ko may bu doon ci basang gi wala sajaade gi wala moket bi nga bëgg a tiim duñu la ko may xanaa mu nekk miir boo xam ne miiru ban la miir bi ban la te peinture ñu teg ci kawam las wu ñu teg ci kawam ban baa ngi feeñ te mooy suuf si kon fi ñuy tiimee mooy wasailu tayamumi kon suuf lay doon mooy pàkk bu laab mën naa doon itam suuf soo xam ne ban la mën naa doon itam xeer woo xam ne yàlla moo ko wàcc liggéeyam doomu aadama amu ci waaye bu dee xeer woo xam ne nag doomu aadama moo ko defar muy ciment wala nangam wala mool wala brique su boobaa yooyu di mën a tiim mooy waral nga gis xeer yu ñuul yooyu ñu koy tegg ci jàkka yi ngir di ci tiim xeer yooyu mën na tiim bu dee xeer woo xam ne ci àll ba yàlla moo ko wàcce mën na tiim bu dee ban bi itam mën na tiim donte ban bi dafa booy te moo fi nekk mën na tiim fekkee dangaa feebar nag te mënoo dem ci suuf boobaa dañuy dem wutal la suuf indi tegal la nga tiim wala ñu indi la xeer woowu nga tiim ci tiim nga nag day jokkaloog julli kon boo tiimee ba pare rek da ngay jóg tiim doo mën a tiim itam benn tiim rek doo ci mën a julli ñaari farata kon boo tiimee benn tiim boo ci julee benn farata mën nga cee yokk ab naafila waaye doo ci mën a julli beneen farata foog nga tiimal fekkoon dangaa tiim itam ngir naafila doo ci mën a julli farata naafila tax nga tiim nga ba pare naafila nga doo ci julli farata ndax naafila mënta yóbbaale farata waaye nag farata mën naa yóbbaale naafila
bokk yoon loolu moo aju ci tiim mel ni egsi nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi lu ci jub ci yàlla la lu ci dëgg mate dog doomu aadama la in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh انهض وقم وانصب وشد لها المآزر ففيها ليلة يا صاح خير لنا من